Salam la famille, j'espère que vous avez un bon Voilà, donc nous allons pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va parler de quelque chose qui c'est très important. Moi, nous allons def ba gagner xaalis ci crypto-monnaie sans pour autant ñu am ay connaissances ci li nga xamanteni mom lañuy wax le trading wala sans pour autant ñu def yeneen yi nga xamanteni day laaj ben connaissance bu bari. Donc voilà, on va parler de ça. Voilà, donc bu nekkee yàgg ngeen ñoo topp ci suñuy vidéo ba ñuy waxtaan ci li nga xamante ni mooy les bitcoin joroon nañoo waxtaan ci benn principe boo xamante ni moom la ñuy wax preuve de travail. Donc moom dafa ànd ak benn mécanisme boo xamante ni mooy mécanisme bi nga xamante ni moom la mineurs yi di def pour mën a am ay récompense mën a am xaalis ci le bitcoin. Donc mineurs yooyu noonu nag ni ñu koy defee liggéey boobu ñuy def moom la ñuy woowee le preuve de travail. liggéey boobu maanaam li ko tënk mooy dañuy jënd ay machine ñu leen di wax les ASIC ñoom ñooy def calcul yi nga xamante ni moo leen di permettre ñu mën a trouver benn équation boo xamante ni moom mooy lier ñaari bloc buñ bindee benn bloc ba mu fees parce que ñun ñëpp xam nañ ne chaque 10 minutes benn bloc day génn dugg ci réseau bi léegi 10 minutes yooyu noonu nag nga xamante ni moom mooy tax beneen bloc mën a dugg ci réseau bi ñi koy génnee mooy les mineurs yi travail boobu ñuy def nag moom la ñuy wax preuve de travail. Donc ñoom machine yooyu ñuy def day consommer courant énergie maanaam bu bari day laaj tamit moyens yu bari pour nga mën a nekk mineur. Donc nag loolu noonu nag moo tax mineurs yi am concurrence seen biir parce que ku si gën a yor machine yu performant ku si gën a yor loo xamante ni moom mooy ay moyens yow mën naa ne yaay jël chaque jour récompense. Donc nag ñu gis ne exactement minage bi nga xamante ni bitcoin indaale na ko dëgg la. Minage boobu baax na trop parce que day participer ci réseau bi mais minage boobu dafa laaj ay moyens donc te ñu bari am ñu moyens yooyu te bëgg nañ cee investir. Donc loolu nag moo tax ñu ci xalaat bien vrai que ni sax minage di bitcoin maanaam la preuve de travail dafa nekk loo xamante ni mu ngi def ay preuve am boobu ba léegi moom vraiment mu ngi assurer kii bi réseau bitcoin mais nag dañoo dem ba ci biir ñu gis ne lii moom vraiment ñu bari bëgg nañ cee dugg te amuñu moyens yooyu noonu ñu ci commencé di réfléchir ci beneen méthode boo xamante ni. yeneen blockchain yi nañ mën a adopté boobu méthode ba nga xamante ni képp ku bëgg a def participer ci sécurité li nga xamante ni mooy blockchain bi di nga mën a investir foofu noonu mën see am xaalis. Donc si loolu nag lañ commencé di réfléchir ba génnee li nga xamante ni tey moo nekk suñu sujet bi ñu war a waxtaanee donc loolu la ñuy wax le staking. Donc tey dañuy waxtaan ci li nga xamante ni mooy le staking. Alors le staking ñu koy wax aussi la preuve d'enjeu. Alors idée principale bi nga xamante ni moom moo nekk ci le staking c'est très simple. Donc ñëpp ñi nga xamante ni dañoo bokk ci li nga xamante ni mooy le staking ñu bëgg a am ñu bëgg a participer ci sécurité blockchain di bëgg see aussi ñu leen di fay ci loolu noonu dañuy jël ay crypto-monnaie bi nga xamante ni bëgg nañ cee gagner xaalis ñu stocké ko loolu la ñuy wax le staking dañ koy garder ci benn plateforme boo xamante ni moo leen di permettre ñu si mën a am xaalis. Donc dañ ko war a verrouiller ci benn période boo xamante ni moom mooy participer ci sécurité blockchain bi comme feenee ni ñu ko mineurs doon defee di def li nga xamante ni mooy la preuve de travail. Donc fii ni ñu koy defee mooy la preuve d'enjeu maanaam képp ku bëgg a def li nga xamante ni mooy le minage comme fële ni ñu koy woowee minage ku bëgg a def fii minage li nga xamante ni moom moo koy defee mooy da nga jël say blockchain nga garder ko ci benn blockchain pour mën see am xaalis. Donc voilà donc monnaie yooyu nga xamante ni moom la ñuy verrouiller moom la ñuy woowee le staking. Alors pour benn intervalle boo xamante ni à intervalle régulier képp ku garder sa li nga xamante ni mooy say crypto-monnaie dañ lay fay li nga xamante ni mooy ay récompense comme mineurs yi ni ñu koy amee fee bu ñu trouver équation boobu ñun fii ni ñu koy amee mooy dañuy garder suñu xaalis ñu ñuy fay. Donc c'est très simple ñeer dañuy jënd ay machine pour trouver benn équation. ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñooy def le staking ñoom dañuy jënd ay crypto-monnaie rek garder ko ñu leen ciy fay. Donc c'est aussi simple que ça. Voilà donc képp koo xamante ni bien sûr yaa ëpp li nga xamante ni ay crypto-monnaie yi nga garder yow yaay gën a bari ay récompense. Donc comme ñeenee képp ku ëpp puissance boo xamante ni mooy sa puissance machine yi képp ku gën a am doole ci côté boobu yaay presque ëpp looy remporter li nga xamante ni mooy récompense yi. Mais fii aussi képp koo xamante ni yaa ëpp loo garder lépp yaa ëpp loo verrouiller say crypto-monnaie pour participer ci sécurité li nga xamante ni mooy blockchain bi ak crypto-monnaie yi yow yaa ëpp lu ñu lay fay dafa nekk loo xam ne aussi c'est normal c'est très normal koo xamante ni dafa jël 10 crypto-monnaie denc ko ak koo xam ne dafa jël 1000 crypto-monnaie denc ko
ñoom ñaar mënuñoo bokk fay loolu moom aussi c'est normal. On peut dire que ni le staking mën nañ ko comparer ak li nga xamante ni mooy li banque yi di def. par exemple boo yoroon sax sa benn xaalis sa benn 1 million wala sa benn 500 000 wala sax sa benn 10 000 francs nga dem dénk ko banque bi ni ñu amee xaalis ci yow mooy da nga leen dénk sa xaalis ñu épargne ko ba pare jël ko lebal ko keneen ba pare li ñuy lebal keneen kooku noonu kooku li leen di fay ay intérêt moom la ñuy jël séddoowaat ko ak yow te ñoom ñoo la ciy ëppale yow yaa andi sa xaalis ñoom ñoo la ko dencal ba pare ñoom ñoo la ëppale li nga xamante ni vraiment ci sa xaalis la jógee donc ce qui n'est pas aussi normal ci côté boobu noonu. le staking mën nañu ko jàppee comme banque yi ni ñuy defee épargne mais diamétralement opposé ak loolu parce que fii da ngay denc sa xaalis ñu la ciy fay loo xamante ni si yow la ñëw directement mais fee da ngay jël sa xaalis denc ko ba pare intérêt bi ngay am da nga koy séddoowaat ak banque bi te banque bi moo la ci ëppale donc c'est aussi simple que ça. staking mooy comparer li nga xamante ni mooy épargne bi banque bi di def juste que ni taux d'intérêt yi ñoo bokkul parce que intérêt banque yi moom ñëpp xam nañ ne seen bopp lañ fi nekkal boo demee déposer fa sa xaalis bi nga fa déposer pour nga am ci intérêt ça sera très difficile te amul benn sens d'une part. voilà donc fii li nga xamante ni moo tax banque bi épargne banque bi ak épargne staking bi uute mooy épargne staking bi day participer ci réseau ci sécurité li nga xamante ni mooy crypto-monnaie boobu ak réseau bi. parce que bitcoin ba mu ñëwee li mu indaale mooy preuve de travail maanaam da nga jël say machine pour mën a participer ci sécurité bi donc fii nag li mu indaale mooy la preuve danger mooy le staking la preuve danger. bu baree ñi nga xamante ni dañuy dañoo stocké seen crypto-monnaie yi ci blockchain yi donc ñooñu dañuy participer ci sécurité blockchain parce que day décentralisé par exemple man ma nekk Sénégal ma denc crypto-monnaie kii nekk Allemagne denc crypto-monnaie kii nekk France denc crypto-monnaie kii nekk nangam denc crypto-monnaie ñoom ñëpp lañuy parti day nekk benn nœud boo xamante ni moom moo la ñu lié ñun ñëpp donc loolu noonu mooy tax réseau bi gën a mën a am sécurité donc c'est très important le staking ci côté boobu c'est vraiment très important. beneen bi ñu ba tey ñu comparé ko ak banques yi tey leen di may xaalis mooy da nga jël sa xaalis teg ko fa banque bi xaalis bi ñuy liggéeyee lu ci bari moomuñu ko xaalis jàmbur la ñuy jël lebale ko am ci xaalis séddoo ko ak yow jëlaat xaalis boobu lebal jox ko keneen amaat ci xaalis noonu la moom ñoom xaalis du toog si ñoom bu ñëwee rek dañ koy lebale keneen am ci ay intérêt mën ci am xaalis donc c'est aussi simple que ça te fii bu xaalis ñëwee dañ ko lebale dañ koy bàyyi ci blockchain bi muy participer ci réseau bi nga xamante ni vraiment moom mooy réseau sécurité blockchain bi donc c'est diamétralement opposé su côté boobu noonu. voilà donc ñenn ñi sax dañuy wax ne vraiment le staking day participer ci li nga xamante ni moom la ñuy wax la scalabilité des blockchains maanaam. day bari ouverture yoo xamante ni da koy may blockchain bi par exemple bu ñu jëlee Ethereum mi nga xamante ni moom ba muy commencé dafa commencé woon ak la preuve de travail donc moom ci biir preuve de travail boobu mu gis ne exactement comme li dal Bitcoin lay bañ mu dal ko parce que d'abord énergie bi li ñuy jënd ci courant day bari machine yi cher na aussi loolu nekkul ñëpp mën a investir ci li nga xamante ni mooy la preuve de travail moom mu commencé di migrer di changer processus am pour jëm ci li nga xamante ni mooy le POS ñu koy wax la preuve danger muy le staking donc scalabilité boobu noonu ñu bari moom la ñuy wax ne staking moom vraiment daa permettre blockchain yu bari ñuy mën a am li nga xamante ni mooy la scalabilité donc Ethereum day jógee ci li nga xamante ni mooy le Ethereum 5 jëm ci Ethereum 2.0 bi nga xamante ni sécurité bi li koy yor mooy la preuve danger. alors ki nga xamante ni mooy ki njëkk a bind li nga xamante ni moom la ñuy wax le mécanisme de preuve danger donc ñaar lañ dafa nekk ki ñuy wax Sonny King ak Scott Nadal donc ñoom ñoo ko publié en 2012 moom muy wane ne loo xamante ni benn design la boo xam dañ ko dafa copier li nga xamante ni mooy le bitcoin bi nga xamante ni ten di ki ñu naan Satoshi Nakamoto moo ko génnee dafa copier loolu daal di changer da ko copier ba pare changer ko donc moom dafa jël copier lépp ba pare di dindi li nga xamante ni mooy la preuve de travail dugal li nga xamante ni mooy la preuve danger donc côté boobu lañ amee divergence moom le bitcoin. alors ba tey ñu dugg ci li nga xamante ni mooy le principe de fonctionnement du staking mooy staking nan lay doxee bokk pour ñu mën ko comprendre. alors comme nous l'avons vu comme ni ñu ko gisee woon sànq ci li nga xamante ni mooy les blockchains à preuve de travail mu nekk bitcoin moom mi nga xamante ni day basé aussi minage pour dugal li nga xamante ni mooy ay bloc yu bees ci blockchain bloc ba tey maa ngi koy waxaat di ko waxaat lu am solo la ci li nga xamante ni mooy blockchain parce que moom mooy tax ñu naan blockchain
benn bloc ñaari bloc ñetti bloc yooyu noonu yëpp lañuy dajale pour mën a wax ne lii mooy blockchain. donc waxtaan naa ci ba may expliquer lan mooy blockchain, dem leen xooliwaat vidéo bi ngeen comprendre lan mooy blockchain ak lan mooy bloc. alors en revanche li nga xamante ni mooy les blockchains à preuve d'enjeu dañuy produire ba pare di valider ay nouveaux blocs par processus bi nga xamante ni moom la ñuy wax le staking. donc ni ma koy waxee woon sànq le staking mooy nga valider nga verrouiller ay crypto-monnaie ci benn blockchain pour participer ci sécurité réseau bi, pour participer ci décentralisation réseau bi, pour nga xamante ni ci loolu nga denc noonu dañ la ci fay xaalis. donc c'est vraiment très important ci côté boobu noonu. voilà donc à intervalles réguliers et très spécifiques dañ lay fay li nga xamante ni mooy xaalis boobu nga denc foofu noonu dañ la ci fay ay récompenses yoo xamante ni comme ñële ni ñu ko defee ci la preuve de travail. donc ñii ni ñu koy defee mooy la preuve d'enjeu da ngay verrouiller ay crypto-monnaie pour participer ci réseau bi ñu lay fay ay xaalis. donc c'est très important ci côté boobu aussi. donc en général les participants qui stake des montants plus importants ba tey mooy li ma waxoon sànq rek maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp lu ñuy verrouiller li ñuy denc ci ay crypto-monnaie pour participer ci sécurité bi ñoom ñoo ëpp lu ñu di fay. parce que koo xamante ni par exemple 10 000 la jël yóbbu ko banque ba ak ki nga xamante ni ay millions la yóbbu banque ba ñoom ñaar mënuñoo bokk la ñu di fay c'est impossible. voilà verrouiller crypto-monnaie yooyu pour participer ci li nga xamante ni mooy les preuves d'enjeu moom day permettre nga bañ a jënd ay machines yi nga xamante ni nii comme fële na le bitcoin machine yooyu ñuy jënd di leen di woowee les ASIC. donc ñoom ñoo nekk nii donc ASIC yooyu noonu ñoom ñooy permettre mineurs yooyu di mën a calculer li nga xamante ni nii mooy équation mathématique bi leen di permettre ñu jël ñaari bloc mën koo lier pour mu former blockchain. donc loolu mooy li ñuy wax ASIC. donc ASIC yooyu c'est vraiment très cher te day consommer beaucoup d'énergie. da ngay investir ci matériel donc mais diamétralement opposé ak li nga xamante ni mooy le staking moom nga xamante ni da ngay investir directement ci crypto-monnaie bi. crypto-monnaie bi di nga bëgg a am ay récompenses di nga bëgg a participer ci sécurité bi. Ethereum 2.0 ba mu génnee def na loolu ñu bari staké woon ba Ethereum jugee $500 dem ba $2000 ñu bari am nañ ci xaalis parce que dañoo staké di ci am xaalis ba pare crypto-monnaie bi defaat boom ba mu defee boom nag ñu bari amaan nañ ci xaalis parce que dañoo am 2 fois récompense et récompense su staking bi lañu am ba pare. amaat récompense li nga xamante ni mooy boom crypto-monnaie bi. donc mu nekk 2 yoo xamante ni dafa ñëw moo tax ñu bari amoon ci xaalis côté boobu. voilà donc staking lay dindi li nga xamante ni mooy concurrence bi am ci diggante mineurs yi parce que mineurs yu bari dañuy concurrence na seen biir ku ci nekk bëgg naa jënd machine bi nga xam ne moo gën a performant kii bëgg jënd lii kii bëgg jënd lii pour mën a trouver équation boobu pour ñu mën laa jox li nga xamante ni mooy récompense. expliqué woon naa sama vidéo bi jàll ci la halving ma leen expliqué récompense yooyu na lay doxee donc ma leen di invité waat nga dem seetaan vidéo boobu ma waxtaan ci li nga xamante ni mooy la halving bi nga xamante ni actuellement ñëpp ñu ngi koy préparé moom nee nañ mu ngi ñëw entre mars et avril 2021 ma leen di incité waat ngeen dem seetaan vidéo boobu parce que c'est très important. voilà donc staking moom day dindi lépp li nga xamante ni mooy jëm ci concurrence ak affaire yooyu noonu. pour li nga xamante ni vraiment doo ci sonn da ngay jël sa xaalis rek denc ko di ci am xaalis c'est très important. alors on peut dire que y a beaucoup de plateformes wala boo site yoo xamante ni mën nga fa defee li nga xamante ni moo la staking mais faites très attention parce que y a beaucoup d'arnaques y a beaucoup de sites yoo xamante ni da nga koy dugal sa xaalis après peut-être mën naa daanu mën na sax bañ a nekk arnaque mais mën naa daanu yóbbaale sa xaalis. par exemple boo jëloon sa xaalis nga doon ci benn banque boobu daanoo doo yóbbaale sa xaalis c'est aussi simple que ça. FTX ñi nga xamante ni dugaloon nañ ko seen xaalis ba mu daanoo dafa yóbbaale seen xaalis donc moytu leen ci genre yooyu parce que su daanoo mën laa yóbbu sa xaalis moo tax à chaque fois ñu naan leen def leen seen propre recherche pour xam foo leen def seen xaalis boo leen jëlee nag risque dugal seen xaalis foo xamante ni xamoo leen ko bu daanoo yóbbaale seen xaalis yéen a doon seen bopp donc c'est aussi simple que ça. donc voilà ma leen partage aussi benn site boo xamante ni ñu koy wax staking reward. donc staking reward boobu noonu boo fa duggee moom dina la wan tous les crypto-monnaies yi nga xamante ni mën nga faa def li nga xamante ni mooy la staking. par exemple Ethereum mën nga dem crypto-monnaie Ethereum nga xool fii taux de récompense bi nekk 4,59% mën a dem ba plus 0,38%. donc aussi boo demee Solana aussi même chose 6,7%. Cardano ADA 3,13%. nga dem Avalanche AVAX aussi moom 8,64%. nga dem ci yeneen ak yeneen donc fii mu ngeen a xool tous les crypto-monnaies yi nga xamante ni bëgg ngeen cee investir ngeen xool ba xam noonu leen ci investir c'est aussi simple que ça. donc comme point mën ngaa xool lépp lu jëm ci wàllu crypto-monnaie ak site yi nga xamante ni wala boog plateforme yi nga xamante ni
dañ lay permettre nga def fa li nga xamante ni mooy le staking mais côté boobu def leen très attention ci côté boobu noonu. am na ñoo xam ne nag dañuy utiliser li nga xamante ni mooy les applications décentralisées yu si mel ne ay Trust Wallet ay yeneen ak yeneen yi nga xamante ni ñu ngi ci marché bi donc ñu leen di wax les dApps mooy les applications décentralisées donc yooyu moom kenn mënut a yóbbaale sa xaalis donc c'est ça. mais bon am na aussi ñoo xam ne dañuy utiliser Binance par exemple man mii dama utiliser Binance le plus souvent pour def li nga xamante ni mooy sama staking parce que je vois que ni c'est plus simple. donc Binance boo fa duggee nga dem fi nga xamante ni mooy le Binance Earn donc moom da lay wan directement crypto-monnaie yi nga xamante ni war nga faa mën a investir ak période bi nga xamante ni mën nga kaa faa vérifier donc bu ñu jëlee benn crypto-monnaie comme le USDT moom mën nga am ba 14,13% mu nekk loo xamante ni c'est flexible. le staking c'est un investissement boo xam c'est flexible donc récompense am ça dépend ci li nga koy vérifier bu nekkee da ngaa jënd benn crypto-monnaie bu ko def le holding pendant 1 an wala nangam li gën a am importance mooy nga def ko li nga xamante ni mooy le staking parce que boo ko defee staking da nga si mën a am ay récompenses yoo xam ne c'est très important voilà ñu solaale loolu donc bu ñu jëlee BNB mën nañu am 3,5% mais ça dépend ci délai bi nga xamante ni fa nga ko fa teg am na délai boo xam ne 30 jours la am na bu 60 jours am na bu 90 jours am na bu 120 jours si yaay xool nag boo xamante ni moo la intéressé nga investir si. donc épargne flexible la voilà donc am na bii Solana am na 14 jours am na 30 jours am na 60 jours am na sur 120 jours nag moom lañu sélectionné fii donc moom boo ko jëlee sur 120 jours donc war nga am 8,2% donc ça dépend ci loolu boo jëlee sur 14 jours aussi ça dépend donc ça dépend ci li nga xamante ni vraiment moom nga choisir. voilà il y a beaucoup de crypto-monnaies yoo xam ne vraiment mu nga cee def le staking donc c'est très important c'est un univers boo xamante ni vraiment ça donne beaucoup voilà donc ma leen doon war ñaari plateforme yi muy li nga xamante ni mooy staking reward nga xamante ni mën nga faa xool crypto-monnaies yi nga xamante ni ak seen récompense ak aussi yan plateforme wala bokk yan plateforme ngay mën a dem pour mën faa investir. ak Binance bi nga xamante ni man dama koy utiliser le plus souvent parce que je trouve que c'est plus simple bien vrai que nekk à vos risques et périls faites vos recherches ku dugal sa xaalis Binance parce que wax naa la ko rek nga jël sa xaalis def ko staking biir Binance bés bu Binance daanoo da yóbbaale sa xaalis comme ni ko yeneen ci di defee donc faites très attention su côté boobu noonu bu nekkee da ngeen di investir le staking ut leen crypto-monnaie boo xamante ni soxlaa goo leen ko léegi bokkul seeni dépense soxlaa goo leen ko léegi wala boo même bu demee ba sax ñu yóbbaale ko am problème. bien vrai que sax loolu moom c'est impossible parce que jël sa xaalis bu bari di yaakaar mu daanu ñu yóbbaale ko moom loolu amul importance mais nag ñun ñëpp xam na li ci investissement boo investir sa xaalis xamal ne yow yaa ngi ci risque boobu noonu nag nga jël sa xaalis dugal ko Binance wala nga dugal ko ay Gate.io wala Coinbase wala yeneen yi yaa ngi ci risque parce que mën nañoo daanu yóbbaale sa xaalis parce que c'est des plateformes centralisées voilà dama leen koy wan rek Binance bi parce que c'est très simple pour nga xamante ni su mën a investir c'est très simple mais nag moytu leen voilà mooy faites très attention su côté boobu noonu. voilà moom day ubbi beneen voie boo xamante ni nii day permettre à quiconque boo xamante ni nii vraiment dafa bëgg a participer maintenant à la gouvernance des blockchains maanaam day participer ci sécurité bi ak aussi yorinu li nga xamante ni nii mooy la blockchain moom la ci participer képp ku bëgg a sécuriser say crypto-monnaie na nga participer ci li nga xamante ni moom la ñuy wax le staking donc c'est très important. le holding aussi c'est très important mais le holding boo xamante ni da nga koy téye rek doo ci am ay bénéfices. nga def ko li nga xamante ni mooy le staking moom aussi c'est vraiment très important ci côté boobu noonu da nga koy dugal ba pare muy participer ci sa sécurité blockchain nga ci am xaalis ba pare mu nekk loo xamante ni da ngay xaar ba mu ne buum nga doo koo génne donc c'est très important côté boobu noonu. donc moom aussi day permettre benn moyen boo xamante ni nii mu nga si am xaalis mooy li ma waxoon sànq donc moom c'est très important en détenant simplement des actifs maanaam da ngay denc sa crypto-monnaie holding la mais holding ci beneen façon parce que holding da nga koy téye rek da ngay jënd par exemple boo jëndee benn crypto-monnaie nga téye ko. ba crypto-monnaie bi yéeg nga jaay ko mais bii da ngay jënd crypto-monnaie dugal ko ci staking ba pare nga ciy am ay récompense ñu la ci fay ba pare ngay xaar crypto-monnaie bi yéeg pour nga mën koo jaay donc day nekk holding plus staking donc c'est très important côté boobu pour ngeen xam. voilà donc plus il devient facile de staker plus les barrières à l'entrée de l'écosystème blockchain sont faibles. wóor na mais il va falloir ngeen xam li ngeen def seeni propre recherche mooy li may wax à chaque fois daf leen seeni propre recherche parce que plateforme yi nga mën a defee staking bari na mais bari na ay arnaque comme ni mu amee feneen ak feneen ay arnaque dafa bëri ay arnaque donc il va falloir ngeen def seen recherche seen propre recherche pour mën a comprendre lan mooy univers bi ngeen doog see mën a dugg donc côté boobu c'est très important donc
leen fàttaliwaat n'oubliez pas bu nekkee da ngeen doog a dal ci chaîne bi n'oubliez pas ngeen abonné aussi ngeen partager chaîne bi ak ñeneen ñi nga xamante ni bëgg nañoo am yenn information yi ngeen partager leen ko. aussi boo leen bëggee ñu waxtaan ci benn sujet boo xamante ni intéressé na leen bàyyi leen ko ci commentaire yi comme ça bu ñu seggi ko xool ba xam mën nañ ci wax bu ci mënee wax nañ ci wax donc mais jàpp leen ne ñu ngi leen di préparer ay vidéo yoo xamante ni c'est très important jusque ni li ñu ko doon dundee ay vidéo on était juste occupé ci ay quelques formations mais jàpp leen ne ñu ngi ñëwaat ak doole ju bari donc yéen a si mën a jàpp yéen a mën a partager chaîne bi pour que gars yi gën a mën a ñu abonner pour ñu gën a mën a am courage di gën a mën a publier ay vidéo donc on va regarder la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni nii mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie